Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. yonent bi bokk na ci mu des kon daan na war a mbaaw waraakibal ximaara xoolal iblis seen xarit ne la fi may xamee ni yonent bi daa moo des jërëjëf Ndiaye yéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu rañaane ji ñibbi si ci guddi gi te xam nga ne waa Alburaaq dañ koy méngaleeg avion yi te Alburaaq moo gën a gaaw avion waaw yow xoolal na bi ni amee poids doole yi Rasulullah yonent bi yéeg ne noonu ci kaw Buraaq te Buraaq moo ëpp doole avion laylatul isra kullu sama yàlla dekki ruux yëpp Rasulullah jiitu lim julli nabi war Buraaq romb juróom-ñaari asamaan ba dem ci maqaamul ma'luum Jibril ne ko fii bu ma fi weesoo lu tolloog fatal ayni leeru yàlla dana ma wax comme ni safara di lakkee sondeel ba mu ruy wa ma minna illa lahu maqaamul ma'luum ñu jékki-jékki yàlla yabal ab musuwaar boo xam ne raf-raf lañ koy tuddee raf-raf moomu ci la Rasulullah ne nangu daw dem ci xadara yàlla ba jàkkaarloog yàlla summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa nabi def loolu ñibbi si bët sa jotut mu xëy waraat mbaam ma Iblis ne la foofu laa xamee ne nabi moromu kenn kuy modeste ku ne yéen bi moo la gën a modeste yéeg Alxuraan dem wax ak yàlla muy maanaam yaa ngi yéeg avion war a dem États-Unis war a toog ak président bi mu recevoir la wax ak yow la muy wax ak yow nga jël ak vol ñibbi si xëy war mbaam وصبيان يسلمون نازل خير حكما وصليا يا عبيد وصبيان يصلون ممازح خير حق ويولى إليه يجيب شفيع الخلق داعي إلا عليك في ترهيب
Mbàkke mi waaye na moo bu ñu cee toon fa tabarakallahu Idrissa moo joxaat ay kàddu cant ki ngërëm jëmale ko ci waa ji di Serigne Aspirate Seck nga xame ne tabarakallahu dañoo ànd rek àndu yàlla bëggante te yàlla tax teraanga ju bari la jël def ko ci bis bi Serigne Aspirate bële Seck den nga magam ci Bruxelles idi dee na ko ñetti yoon ci lu matul 5 minutes ma ne ko fàtte ma ko dinaa ko wax tey Serigne As nit ku baax yonent bi dafa bu ngeen bëggee xam ku am iman xool leen ko am kersa ku bari kersa la Serigne As bu lay nuyu day jàpp ne moom yaa ko gën loolu dafa bokk ci min tawaadu'in wa xusuu'il qalbi warata bi jëman sax seen xaaj maa gënoon fi la Serigne As maa ngi jéggul sax xaar ma génnaat waaye bàyyi ma génn rek yee voilà def waaye Idrissa da koo gërëm sant ko di ñaan waa tant bi ñu ñaanle ko moom yàlla ci Aspirate bii ndax teraanga yu rëy yu màgg yi mu def ci bis bii nee na man nag bii yewee fii bokk na ci teraanga yi ak li mu war a àndal Serigne As bii moo ko def te loolu tabarakallahu yaatu na ba ci sëriñ bii doon way tagg yonent bi bu neex bii noonu lay defoo moom ci bisas Seydi Hadji Malick mii moom ak Papis Thiékourou bii ak Serigne As ñoom seen diggante samedi la ak dimanche bis dugg def seen diggante waaye tey Idrissa boo xewle bi moom may wax bañ ma Thiékourou bii bis moo ci njëkk a dugal loxoom ak ne ma buñ àggee ci bis ba nag ñu ko santal ñaanal leen ko yàlla waaye boole kuy clip ba te sant kañ jël nga sa loxo ak sa ñaan def ko ci bis yii def ci xalifa bi Serigne Habib Serigne Pape Thierno Kañ yi bàyyi daal ak seen rakk yi ak seeni doom loolu Serigne As comportement bu Idrissa soo amee bis say kilifa mbooleem luñ am ci njaboot ñëpp teew yow xam nga poids bi ngay peese sa kër sëriñ Idrissa Serigne Pape Thierno Kañ yi bàyyi daara mooy sëriñam moom la sukk ci ronam mu jox salaatul faati
waaye xàmmeewul sëriñ Pape Thierno Gagny Baye daal ak Baye Alla Cheikh mi toog wóor na ñii di ànd nit ku am njariñ la idi boo àndee moom ñoom ñun bi ñu gën a nekk di ko nekk di dem ci àll bi wóor na seen aas bi lu ci ëpp man maa doon dawal ñuy dem waaye lu manqué balaa nit ñi wax mooy génne joxe ko te du ko laajal ngir bañ ñu génn ci loolu lu mu génn ci yoon bi moom da koy jël téye ko séddale ko ñëpp tolloo ci sang la nit ku baax la te it ndaw la waaye am na fu la am na fayda xam na fi war a dem yàlla musal ko te yàlla àggale fu la nag bu ko nit amee dañ ko jiñ beew dañ ko jiñ yëg boppam waaye nit dafay am fulla nit dafay bëgg boppam Baye Laye Samba Awa dafa wax ne buñ ne la nit bu fonk kàddoom la nee na bàyyi moo ko war xoolal col ga nee na nit ki ni mel ni col gi mel la waxam ne doye ni baaxul Idrissa gis nañ ci moom ku civilisé la ku bëgg boppam la fa tabarakallah te loolu dafa bokk ci liy couleur doomu aadama dafa bokk ci liy couleur jullit Abdou Aziz bis bii xam nañ ñoo jofoo mbooleem koo war a woo fii bi la ko idi di ba jógee sa kër ñëw woo nga ko wax ak moom ngir bis bi fi mu la toll moom mii moo idi ñoo bokk benn sëriñ muy sëriñ Pape Thierno Gagny Baye daal xoole idi ni mu ko defee daaw imam Cheikh Gagny bii di turloo sama maam sëriñ Cheikh Gagny moom da bokkoon na ci ñi mu ko tuddee woon daaw di imam ca Mboy Toole di woy jur sëriñ Habib di sëriñam moom la tuddee woon bis bi daaw bokkoon na ci ren mu def ki topp di Habib di sëriñ Pape Thierno Gagny Baye daal Abdoul Aziz mii di taalibe sëriñ Baye daal mu tuddee ko kon idi mu ngi ci yoon bi mi ngi ci yoon bi yàlla àggale ko yat mi ak Hassan Diakhaté bokk nañ ci ñu yar suñuy mag lañ ci koñ bi moo Hassan ñu yaru leen mag ñu yaru leen duñ la romb ba toog di la xool ñii ñoo leen yar démb wala ñoo leen yar barki démb cër rek la leen jox yan ma day liggéey li gën a ndaw bu ko woowee téléphone mu bàyyi li muy def ñëw xool li may ku baax la moo Hassan mii kon bu Idrissa jëlee njukkal lii di leen ko delloo bu ngeen ñu jàppoon ci koñ bi di ñu koŋ ak a xatal ak a saaga Idrissa du xalaat lii di jël teraanga ñu toll di ko teg seen loxo kon nag yàlla ngeen ko muurloo suñu yaay Awa Seen moom ba demoon ñibbi na ah waaw mën nañu jéggal kon ne njukkal ak ko ngeen demee joxal ñu ko sant nañ ko gërëm ko te ñaanal ko yàlla mag mu baax la waaw mag mu jàmm la fa tabarakallahu suñu yéen la ñu ngi koy ñaan yàlla guddal fanam Serigne Cheikh waaw koy kan yow nit ku baax la di saaga yi yaa ko ji ndax doo moroomam yaa ko mag fuuf say rek sax ñoo ko mag waaye sag mbaax sag woyof sag yaatu moo tax mu jël bis bi gën a rëy di bésu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu boole la ci. sëñ bi bëgguma la dëkk. waaye faaw ñu wax ci yow dama ci baalaay bi. waaw. xam nga wolof dafa wax ni boo fekkee ay nit ñuy waxante lu baax boo amee lu baax loo ci wax ko te bu ñëpp waxee ci Idrissa Sëriñ As te ñun ñii di am nag moom ku dégg bëccëg waxuñu ndax yéen ay kilifa ngeen ay sëriñ ngeen Mbacke Ndiaye bi xaw ma Baye Abdoulaye Baye moo ko waxoon Baye Alla Cheikh dafa toog njaarim dégg naa dégg Baye Alla Cheikh mat mu ne ko kanam ci mat gu neex gaw ñu daan defal Baye Alla Cheikh xam ne bu dee deeral nga foog ne Abdou Baye la dégg naa ñu ne ko Alla Cheikh Kandji la surtout maam Thierno la bu yëngal ko benn kooku dama taxatal kii bi ab sëriñ moom du yàgg ci way waaye yéen ay sëriñ ngeen daan toog ak ñun ci taabal ji tey jamono dem ba ngeen bàyyee ñu fenn fu nekk nag am nañ fa ci àdduna Serigne As mi ñu ne moom génn nañ ba Sénégal waaye yow Serigne Habib amoon sa fay ndax fu ñu mës a dem groupe Sopp Nabi yaa mës a nekk chauffeur bi te yaay suñu kilifa yaa ñuy dawalal doo sonn ku dégg bëccëg bu ñu demee nga ànd ak ñun ci taggu yenente bi wëlbatikuwaat ñun ñuy nelaw ci biir oto bi ngay dawal xam ne moo la moom oto guddi rek ragal du nelaw waaye Idrissa mi dañu koy sant di ko gërëm ndax nit bu baaxee ci loxoom nga koy njëkk a xam te Idrissa ñun ñuy ànd ak moom ñëpp teraangam bu jóg ci ñun
man sama waajur bu góor fu mu duggee ci biir ville bi bu ñëwee ne ma Idrissa gis naa ko yëkkati na addee jox ma kuy defal loolu sa waajur nag amu fay di jël kàddu sopp na bi ci turu Serigne As muy suñu njiit Serigne Habib Serigne Mamadou Kandji Pape Ousseynou Mor Lom Babacar Ngom Aline Diané ma ca Dakaru ak mboolem ñi nga xam ñooy tag yonent bi Cheikh Baro ak Badou Dem ak ñëpp Famara Dem waa groupe bi yëpp ñooy jël suñuy kàddu cant ak ngërëm di ko jox Idrissa li ma gën a neex ci moom damay toog ba mu yàgg rek nit woo ma ne ma tey dama am tudd dama bëgg bu ñu tuddee ba pare nga taggal ma yonent bi moo Idi 9h du ma xam fu ci lu Idi nekk ne ko nañ dem anniversaire mag day anniversaire ñu ne sama yaay soppi sëñ Babacar la damaa bëgg bu ñu jëlee gâteau bi nga ñëw waaye dugalal ma ko sëñ Babacar ma ne kàr Idrissa nañ dem te du ma mos a gànt moom itam noonu fu mu jógee ne ma ngañ damaa am di sant boo jàpp nan dem kon nag nit buy def loolu boo amee bis nga sant bu di sant ay mbokkam ndax mbaa kër ñoom Idi yi ñoom ñëpp dañ ñoo bëgg rawatina man fu ñu ma gis kenn ku ci nekk yitte jëm lay jox mooy du raw ji ma jox Idrissa di ko ñaanal yàlla nag balaa déwén heure bii alaaji yàlla nga fas ñaanal leen ko soxna ndax sañse yi rafet na te su paree sama jigéen ñu baax yi ñoom ay séedé la koy sànni ñu lem ko tabarakallahu waaye xam ngeen ne tey jii jekkoon na am koo xam ne war na koo lem bàyyi laa ji sëriñ bi nee na diwén boo amul soxna bu ñëw kon nag dégg ngeen ko bàyyi laa Cheikh moo ko wax nu siyabtadi ilaykum ibadallahi turan bi def ndigal si Habib li ma qaala mawlana al-ali bi habibi fasakir la tanfa'u man haqqan man abdu neena ahadil khairal khalqi man mooy sama fondement way kitabil lil qidayati qad nazal Serigne Cheikh wa abdu neena ahadis khairal khalqi man mooy sama fondement way kitabil lil qidayati qad nazal وأقوال أهل الحلم لله يرتوي بهم فاقتدوا جميعا بلا كذل كلا بير ينريومي نكت مصليا على المصطفى وعلى لأن يكون جفر سري حبيب صلاة بطلو Lenay tooli
naa ne yéen a ngi bëgg a lott ci Idrissa yaa baax yéen jàmbur yàlla yi bu ngeen ko mën a teewe di ko seede loolu asamaan bi ñi ay bokkam man maa yàbbi benn jox yaay mu nàmp man nag ñi fi nekk xale yi xamuñ ma waaye mag ñi xam nañu Habib Kandji ñoo jamono door Serigne Daara ñoo jamono door ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk fii sama njaboot seen njaboot la seen njaboot suñu njaboot la Idrissa Seck Idrissa Ba bu melul nii ñu laajte ko wax dëgg yàlla bu melul nii ñu laajte ko ci fi mu gëjee fu mu jógee ak fi mu dugg wax na leen fi léegi benn maamam mu xaddamu maam Thierno Kandji la ci lu wér mag ñi ko xam-xam nañ ko mun nañu bañ a sori ci fànn boobu waaye ñi xam nañ ne ñun ak ñoom dañoo jaxasoo dafa yàgg macha allah Idrissa sama jarbaat la waaye moom a gën a jege yàlla boo ko waxee dina yéem ñu bëri waaye dinaa ko leeral pour mu mën a xam lan la kàddu bi muy tekki Idrissa Seck ne ngeen woote na ñetti yoon mbaa ñeenti yoon ci bii di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man dafa guma ko benn yoon kon kooku gënuma jege yàlla man ñii ni jaayam dafa guma ko benn yoon moom def na ko ñetti yoon maa ngi fi soog a ñëw rek Dakar laa féete tey laa musa teewe bés bi waaye nag sama xol seet na guy yàlla seet na li may wax mbokk yi nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp ñi nekk ci bés bi ak ñi ko teewe yëpp yàlla mi yor fay yàlla nañu yàlla fayal leen yéen njaboot yi ànd ak Idi guddi ak bëccëg yal na yàlla yàggal seen ànd yal na seen i sët yi sëtaat jokkale ko ak ànd bi ndax Idrissa mi ngeen di gis lu ngeen ko wax am na lu ngeen ci xamut man mi musuma tam xam ne man mi di nijaayam du feema nekk Dakar lu ma xewle daf fay teew ak sama jarbaat Ndeye Fatou lu ma xewle Idrissa day paas ñëw teew bu ma yëkkatee paas jox ko mu lànk mu ne du ko jël sama doom bu góor tàgg na fii soxna Genge New sama waa kër sëriñ bi def ci acte bu rafet il faut ma wax ko yëkkati oto jox ko boole ko chauffeur ñu dem ba Genge New Idrissa ci boppam moo ñaanal sama doom boobu soxna muy Umar ay morom ay classe lañ ñoom ñaar mu ngi liggéey agent eaux et forêts la mu nekk eaux et forêts bu Genge New yëf yi nag comme guddi na il faut ñu gàttal suñu famille daal ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yal nañ ko teewaat ay déwéni ànd gi nag yal na ko yàlla yàggal ba seen i sëti sëtaat continué ko yàlla mën na loolu yàlla suñu borom def loolu ngeen baal ñu ak jërëjëf. maa ngi ñaan ku toog ba ñu ñaan aajo boo fi indi yàlla na nga ko fi baax feebar boo fi indi yàlla na ko yàlla saafara wallahi am nañ yaakaar bu baax ci bés bi képp ku teew ci bés bi. ku fi def sa dërëm ku fi deful sa dërëm ku amoon yéene teew yal na yàlla fay leen ci daraja yonent bi sëñ Habib mi man dama amul fayam ndax lii mu may defal dafa rëy lool surtout maam Thierno Kandji bu ko neexoon wax dëgg yàlla lii yëpp du ko ci fekk waaye xam na sunu kóllëre man ak moom Kandji yal na yàlla fay la démb la ñëw fii gaare oto andi fi teraanga yu bari yëkkati xaalis jox ma te sax bëggul ku ko wax waaye faaw ma wax ko wallahi wa bi sarfil Quran bés bi teraanga yi ci def kenn mënu laa wax na ma toll wallahi wa bi sarfil Quran lii ma sol ku ne xam na ne rafet na taaru jëmm ju tedd ji Sëriñ Birane Seck yàlla yàlla fay ci darajay Seydina Muhammad moom dafa defar bés bi kañ waaye nag wolof dafay wax ni koo xamut na nga koy def nam la defa tax Sëñ As dañoo seq ci àdduna ci communication bi may def lépp lu mu xewle taamuma ci fépp fu muy dem taamuma ci lépp lu muy publicité wala mu koy annoncé taamuma ci te man xawma li may wax munuma li may def waaye mu doyloo ma yal na yàlla fay la ci daraja Sidna Muhammad bés bii sa teraanga buggoo ku koy wax waaye ñu ngi lay bàyyi ak yàlla sunu borom yal na yàlla fay la ci barke Sidna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam sëñ As ku yéeme la billahi wallahi wa bi sarfil quran waxtu wi ñuy jël li ñu yàlla séddee mu néew mu bëri di dem di jëndi ji nag ci la ma woo téléphone ma décroché mu ne ma foo nekk yaa ngi sa kër ma ne ko déedéet maa ngi nii ci ville bi sëñ As ne ma nañ daje léegi sa kër oto jiitu ko mu yéeg ci oto bi topp ci indi fi nag def ko ci bés waaye ngir yàlla ak sunu kóllëre tey jii xat na lool amul jot ci fan yi rek mi ngi war a dem Maroc benn programme bu mag buñ ko fa dippee yal na yàlla guddal sa fan nit nag boo ko xamul xamoo ko man dama ànd ak moom Saalum ñu dara jaale ko bés bi ñu demee ba jub dëkk ba ñu tollee ca bi ñu duggee rek Saalum am na dëkk bu siiw te ñi ngoyaan dëkk fa tur walaay fàtte waaw boori Madina Sabax dëkk ba fa ñu jëm ay kilomètres la ñu fàq ñoom ñëpp ñoo gàttandu si ñu di ko tuddal turu yàlla bi keroog man dama yéemu ci yàlla ñu dem Serigne As Birane Seck la mbooloo may bari lam fa am cër mu ne ma aw ma fi kaddu sa kaddu mooy sama kaddu boole ko teranga bu nekk moom ma koy defal yàlla na yàlla fay la ci barke Sidna Muhammad moom nag yàlla daf ñoo boole kanji ngeen ñaanal ko bu baax yàlla na ko yàlla sàmm li mu may wax damay dem ba xam ne lii sa way jur bi la jur sax amaana yeggu ci ak yow loolu mooy nit ku la yéene sëñ As yal na yàlla fay ala ceekura seen monsieur le maire di sunu président di sunu féete ñu ngi lay ñaanal mboolem ndombo tànk bu nit di am yàlla na ko yàlla sidd ci dara di Seydina Muhammad bés bi bu ngeen seetloo li fi ñëw ci ay politiciens bariwul ñun xaritu politicien bi ñu am yàlla sedd ñu ko mooy xaaji ceekura seen nii léegi nag dañ cee ñambaas sama jarbaat ndax malgré ñun duñu politique waaye dañ ko ne yow xamuñu nu ñu lay def teranga am ñëw na ci bés bi nit nag Sëñ As daf koy wax daf ne keroog ba Omar ne Seydina Mohamed ne bàyyi leen ku leen defal ku ngeen defal teranga te xam naa diw defal naa ko teranga fekk ñi war a sant teranga boobu ñooy yéex wala ñuy doon suulkati jëf Pape li ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla fay ci darajay Seydina Mohamed ñun li tax ñu gën a kontaan ci moom li Baye Laaj Cheikh doon wax léegi moom boo ko nee jàkk doo ko laaj kuy sa sëriñ ku ne xam na ne Baye Laaj Cheikh muy sëriñam waaye kan yëpp yëpp ay xaritam yi maanaam Papa li ak Papa Ibou loolu c'est autre chose yàlla yàlla sàmm seen diggante mais sa ànd ak Baye Laaj Cheikh rafet na loolu Sëñ As ñun dañ la sant dañ lay ñaanal bëri na ñu xam yàlla nga ko jaarale ci moom mi président Thiékoro cër bu mu am ci ñun Sëñ As la Sëñ As Birane Seck kazalika ak yeneen kilifa yu mel ni ñoom Sëñ Ismaïla Ndiaye mi di suma xarit di ko yàlla dénk teraanga yal na yàlla fay la ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam billahi buñ sañoon kenn ku nekk dañuy tudd sa tur sant la gërëm na Baye Laaj Cheikh dina sant dañ lay ñaanal yàlla yàlla sàmm la sagal nga yàlla yàlla sagal la ci darajay Seydina Muhammad Baye Laaj Cheikh nee na bu déwénee moom foofu la yem nee na moom bu tàkkul dana kii sëñ Moustapha mi Touré la sant dëkk Kaolack di sëriñ daara jàngee Tiwaawan kër Cheikh Seydi Hadji Malick doon kilifa bu mag ci Kaolack bés bi bañ ko jàppee waxuma bi muy wàcc lay xëy di jàngaloo xale yi kaamil di ko yéene bés bi di jàng ay salaatu ala nabi di ko yéene bés bi ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko tudd tey jii bi muy ñëw ci bés bi daanaka li mu fi indi ci xeetu luy jagal bés kenn xamul mu toll ñun nag ay nitu daara lañu boo xasee ba doon taalibe jël nañ la def la ci suñu biir xol ndax lu nu mel daara nu ko def yal na yàlla fay la président kontaan nañ bu baax amul sa fay Ismaïla Ndiaye jërëjëf yal na yàlla fay la
ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxaaji kon petit maanaam action couture ñëw na ànd ak délégation bu am solo Serigne Bàcci bu Serigne Ateex bu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke bu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul bu Seydina Muhammad yàlla yàlla fay ànd ak alxaaji borom jàllaabe bi alaaji Pape jërëjëf kontaan nañu Abdou Aziz Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay moom mooy parrain bés bi ay mu ànd ak imam keroog bi ma demee yóbbul ko carte daf ma yóbbu ko ci néegu imam mii mu toog imam ne ma ñun ñaar benn la bés gëj naa xëy ba fenk te ñoom ñaar tooguñu waxtaan ñii ñu baax daaw imam laa ko dara jaale loolu ren gis nga daa mel ni imam laa ko dara jaale laa waa Mbay Toole man aw ma seen fay ñoom dañ lu bëgg te yàlla tax yal na yàlla fay leen ci dara di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant nañu El Hadj Khadim suma xarit di suma soppe ñu bokk milieu bi tey indi na matériel am ci bés bi ànd ak ñun yal na yàlla fay ci dara di Seydina Muhammad ñun amuñu luñ leen fay waaye borom fay bi lañu am mooy yàlla sunu borom El Hadj Kàggu Mamadou Sylla jërëjëf yal na yàlla fay la ci dara di Seydina Muhammad sant nag sumay mbokk jiital ci sumay nijaay yi fi toogoon sumay papa yal na yàlla fayal ma leen ren fu ne nit jógee na fa ci mbokk yi ñëw ci bés bi soxna Binta Diallo di suma mag man maa sagal lool ku mu xam ku baax ku ne boole na mag moom ñu yëkkati ay teraanga di ko jox may jox tey bés bi gis ngeen li mu def indi ay teraanga te yàggee na ko at mu jot lu mu gàtt li may xotti ci ay yére kenn xamul nu mu toll daf koy jaay waaye man daf ma koy may yàlla yàlla sàmm la soxna nee ne madame Diallo yàlla yàlla fay nuyu nag suma yaay waaye suma yaakaar nga xam ni nu ma mel moom la muy maman Binta Sow aw ma fayam comprendre nañu dëgg yàlla jàppale nañu ci biir ak ci biti ay ñaanam ci ñun saa su ne man nag dama koo yàpp dama koy tooñ rek waaye muy nit koo xam ne nit ku baax la yal na yàlla fay la ci daraja yonent bi mbooleem ko fi teew sécurité bi jiital ci Assane Ndaw ak LGS ñoom nga xam ne tey dañoo ñëw ànd ak man ci bés bi ngir sécuriser ko ba mu am kaaraange yal na yàlla fay leen bu doon Idrissa ak Idrissa rek du ngeen fi ñëw waaye yal na yàlla fay leen ci barke borom bés bi Assane Ndaw aw ma sa fay yow comité d'organisation bi groupe WhatsApp soppi Idrissa Ba idi melut neen am dara ngeen bëgg ko sopp ko jël seen alal xale yu gën a ndaw ci koñ bi ñi gën a ndaw ci koñ bi laa wax ñoo ànd ak waa groupe WhatsApp bi jënd ay sachet ndox yu bari indi ko mu leer na dañoo dem ci seen waajur laaj ko ñu jox leen ko ñu dem jënd ko ndox indi ko ci bés bi li ma gën a marqué ci bés bi wallahi lazim loolu la xale yi yal na yàlla fayal ma leen aw ma seen fay taxawu ngeen ma jigéen ñi démb ba tey yéen a ngi togg di yekk di jox gan ñi di leen teral ku ci mel ni soxna Ndeye Fatou Dieng suma mag ak mbooleem ñi mu ko àndal jigéen ñi sëy ci kër gi ñoom ñëpp sumay xarit lañ fu ma neex naan café ku ma neex tooñ aw ma sens interdit ci kër gi aw ma ci kër sama famille kenn koo xam ne damay tongoog ak yow di la bañ a nuyu loolu maa ngi koy sant yàlla suma borom du man maa baax mais yéen a baax kon suma yaay maa ngi koy sant soxna Aïda dëkk bi yëpp dañoo foog ne mooy suma yaay léegi-léegi waaw incha allah soxna Aïda sant naa la gërëm naa la yàlla fay mère Koumba Sène mère Soxna Ndiaye waa famille bi yëpp bàyyiwuma kenn jigéen ñi nekkoon ci waañ bi groupe WhatsApp bi ñoom it ren taxaw nañ taxawaay bu am solo barke li ngeen gis ñu fi doon joxe ñoom ñoo ci taxaw ba mel nu mel ñu ngi sant soxna Madiou la moom itam ci taxawaayam ak njabootam ak mboolem groupe bi yëpp soxna Ndeye Aram di sant nag waa kër Seydina Mouhamed yi encore yàlla fay leen ci daraja yonent bi Yatma Ndiaye ak Assane sëñ bi sànq wax nga lu am solo Yatma ak Assane mi man suma ay référence lañu billahi wallahi wa taalahi
man lu ne ci àdduna mun naa koo ñàkk du garaaw parce que taalibi la waaye su ma amee ñoo xam ne ñoo ma mag ba pare wëlbatiku jox ma cër jàpp naa ne am naa lépp ñii noonu la ñuy doxee ak man ay nit yu yéeme lañ nangoo liggéey yaakaaruñ ci kenn am jom baax bëgg seen ay rak liggéey bu am ci kër sëriñ bi kenn mënu leen ci seeni sëriñ ràññee nañu leen gërëm nañ leen waaye la Cheikh bi ma demee di ko wax bés bi daf ne ma yat ma ak Assane wax nañ ma ko looloo lay won ni Kandji njaboot gi lépp seen njaboot waaw Assane sëñ bi ne ba muy liggéey lu yat ma moom ak Assane mënu leen a fay dañuy jënd matériel ba pare ñëw liggéey ko même buñ ko mënta liggéey yat ma day fay keneen mu ñëw liggéey ko sëñ bi jërëjëf ci seede bi wax bu amul seede baaxul lii la waral ma jël bés bi wax dëgg yàlla jox leen ci cër bi ñu ci am Assane mi léegi-léegi may dem rajo war a def émission tardé fekk ko fii mu toog daf naan ma yéegal ma yóbbul ci mag mu toll nii mag la fuuf loolu ku la koy defal yat ma kenn xamul ñaata maag sëñ Habib mii bi ñu yàlla di xiir ñi ànd di defandoo lu ne yat ma daf ñu daan xëy rek jox ñu moto ñii dem rek billahi dafa yàgg a taxaw man nag lu ma nit defal mënuma laa fay waaye bor boo mënta fay loo am dañ cay avance suma ay mag lañ yéen jàpp naa ne yéen a ma ëpp cër yéen a ma ëpp daraja ndax nit mënta mag ki ko mag yal na yàlla fayal ma leen ci daraja Seydina Muhammad Baye Cheikh Kane nga xam ne ñoo bokk benn maam damay wax ne woy juram Baye Dut Kane vidéo bi mu mujjee am ci moom mooy keroog bi daayira amee ci kër ga mu jàpp ci loxo xalifa jàpp ci loxo sëñ As ne boole naa leen wëlbatiku ne sëñ As xooluma ci say at mais njaboot gaa ngi noonu dénk naa la ko su ma demaan ba namu Baye Dut Kane vidéo boobu laa daan génne di ko seetaan Baye Cheikh bés bi doo ci gan yàlla na yàlla fay la ci darajay Seydina sëñ Mamadou Kandji mii mënuma ko ñàkk sant gërëm bés bi sax bu ne mu ngi def ay ñaan saa su ne moom li ñu seq dafa yaatu lool li ma ànd ak moom tukki bëriwut ñu ma ko àndal waaye saa yu ma ànd ak moom man mu yaraat ma ci jikko Kandji yal na yàlla taxawul borom Ndar nit ku tedd la nit ku civilisé nit ku yar boppam nit koo xam ne fu mu dem mën faa nekk njabootu maam Thierno ñun suñu sens la ñu am leen yal na yàlla fayal ñu leen ci daraja yonent bi Moussa li mi toog mbokk la jógee ba Bari Ndondal suma mag bu ma bokkal ndey ak baay di suma kilifa di suma baay sëñ Salim mi ngi nii toog moom di ma jox gannaaw man maay solo di lëfër di dem teranga bu ne daf ma koy defal am doom tuddee la ko rek dafa doy sëkk doom la am tuddee ko Idriss sëñ Salim yàlla yàlla fayal ma la aw ma sa fay ñun gisuñu suñu waajur waaye jooyuñ ko ndax yow sama waajur wu jigéen ci këram la nekk mu yor ko yorin bu rafet sonalu ma ci dara kon loolu maa ngi la ciy sant di la gërëm yal na yàlla fay Serigne Saliou ñoo bokk ndey ak baay mi ngi nii toog dama ko gën a sopp rek gën koo bari wax waaye mooy sama kilifa sant naa Serigne Cheikh Ndiaye bu kaaw Mamadou teraanga yu bëri la ma jox ci bés bi weekend léeg-léeg du dem weekend dama koy génn rek damay génn solo taxaw mu ne ma yéegal ma yóbbu sopp ma xeetu cofeel goo xam ni bu nu àndee di tukki fu ñu mën a dem xilaas rek lay déglu léegi-léegi mu ñëw fekk ma may woy mu ne ma woyal xilaas ma tàmbalee woy mu génne posetam di ma battre ba mu jeex tàkk sëñ Cheikh yàlla na yàlla fayal ñu la yow itam ci darajay Seydina Muhammad Moussa li mi Bari la jógee di suñu mbokk di doomu bàyyi papali bàyyi na yitteem yëpp ñëw ci bés bi malgré moom dafa xaw a yéeme waaye nuyu nag suma grand suma idole suma frère El Hadj Baba Dieng moom suñu xarit la bés bi kàddu yi ñuy wax moo ko daan wax waaye tey daal dafa ñaan ñu may ko ngànt Baba sant nañ la gërëm nañ moom ak Bouba Diallo yëkkati nañ teraanga yu bëri def ko ci bés bi lu jiitu soxna Bint moom it di ñëw ay teraangaam soxna Fatima jóge ba Dakar ngir yàlla ak bés yàlla na yàlla fay Marème madame Li kontaan nañ ci yow yàlla na yàlla fay la ci daraja Seydina Mohamed
mooy soxna si Papa Li mi mais dañoo dem këram mouvement Miir maa ngi leen di sant di leen gërëm falaa jëmoon Marème falaa jëmoon musuma sàllaw nee na musu ko sàllaw tonton Mbacke su ma ñëwee damay toog ci suuf na ko indil ma café noonu la koy defee ñu indi ataaya ci kaw di wàcc di ñëw di ñu xelle ndeysaan am yàlla la yàlla ku baax la yàlla na yàlla fay mouvement Miir aw ma seen fay yàlla na yàlla fay leen café gin fi naan suukar bi seen teranga ci bés bi gis naa ko aw ma seen fay maanaam ñoom ñooy toogandoo suba ba ngoon di naanandoo ataaya di waxtaan aw ma seen fay yal na yàlla fay leen bés bi rek laa am moo tax sant naa leen ci gërëm naa leen ci Aliou Ngom mais ba Dakar la jógee ñëw ngir yàlla ak bés bi ànd ak suma frère Baba Ngari nga xam ne moom kenn la ci man mënuma wax ci moom bàyyi la xat soobu def na ay salaatu yu bari ci bés bi Seydina Omar Hadj Malick Ndiaye borom le 29 jërëjëf yal na yàlla fay dañuy def ñaan ñu ngi jéggalu soxna Marème sant nañ la gërëm nañ la ci tera lutfan jamilan bihi al-ahwal tanqa مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكن لطيفا بنا في كل نظيرة لطفا جميلا به الأهوال تنفذ مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكن لطيفا بنا في كل نظيرة لطفا جميلا به الأحوال تنحصر بالمصطفى المصطفى خير الأنام ومن جلالة النصر في مجده صور ثم الصلاة على المختار ما تلا شمس النهار وما قد صاصع القمر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم بارك الله mbokk yi ñëpp sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ suñu yaakaar ci Ahmad Tijaani ak mboolee muqaddamam yi ñaanal njabootug Maam Cerno Kañ yëpp jiital ci suñu yaakaar sëriñ Mouhamadou Habib yàlla na yàlla yokk wéram te yàlla yàggal ko fi noonu la ñuy nuyoo rakam di suñu sëriñ Pape Kandji Baye Daara ñaanal ko wér gu ànd ak gudd fan ñaanal ko sëriñ Mouhamadou Kandji Ibrahim ak njabootu Maam Cerno Kandji yëpp macha allahu di ñaanal suñu bàyyi sëriñ Omar Tandiang bi fi jóge léegi yàlla yokk wéram ne di nuyu doomam yi fi fekk ci tànt bi yëpp sëriñ Alxaaji Seck ñi seen mag ñëwoon na fi sëriñ Baye As waaye sëriñ As Malick sëriñ Habib macha allahu fépp fu mu leen fekk ci jotaay ne day jël cër ba mu yoroon jox leen ndax mate nañu ko te bu ñu waxee nga ñëw wut ndax léeg-léeg damay daw ay kaddu ndax nit ñi ci ëpp dañoo dëggul te bëgguñu dëgg gi boo ne yàlla nee na ñu ne wax ji dafa tàng te yàlla moom ay waxam soo koy wax
bu ci leble bor bu ci fay bor waxe ko na ko yàlla waxe ku jël yaa xam ku jëlu dit yaa xam nee da doon dégg ñu ne baayam mag Ibrahima daf daan nettali ne rëbb bi dafa tiim picc mi yor laspeer taaw yi ba mu sës daal di koy dóor picc mi naaw ne rëbb bi ne xol bi jeex mu ne ko dem nga de waaye dégg nga waaye li am solo mooy nit ñi nañu xam ne yàlla daal mooy suñu borom te yàlla képp ku koy fontoo da ngaa nekk ci jàmm rek waaye yàlla ngi ci bagage yoo xam ne bu ci yebalee benn ci yow da nga xam ne yàlla rek mooy ngande bi kon nañu delloo suñu bopp ci yàlla te jiima roy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg ko te xam ne kooku yamut ak kenn su ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la yàlla wax ne ku ko roy rek dal di jag boo royee Yonent bi booy wax ci Yonent bi da ngay dund ci Yonent bi booy woy Yonent bi te woy dëggu ci yow dëggu ci Yonent bi dafay feeñ ci yow kon ñu ngi sant ñi doon tagg Yonent bi yàlla yàlla dëgëral baat yi macha allah di nuyu doomam alxaaji Asbiraan Siise muy nit ku baax alxaaji Cheikh Birane Seck Asbiraan Seck di ko ñaanal yàlla guddal fanam nee si as nit ku baax la fu mu la gis rek cër bu mu mënoon a yor daf la koy jox kon nag loolu mooy ak yëpp yàlla yàlla yokk sa sutura ceekura seen monsieur le maire ñu ngi lay sant bu baax ko ñaanal wér di ñaanal nag mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bés bi nee Serigne Ahmed Cheikh Tidiane Kandji Sène Serigne Abdou Aziz Baye Cheikh Kane ñu ngi leen di sant bu baax sant mbokk yi teew di mbokk Idrissa nag ni ko Serigne Habib waxee kenn la rek ci kër Maam Thierno ndax kër nit mënta féete ci ñëpp waaye nag fonkal ñëpp macha allah loolu la ko yàlla defal Serigne Pape Kandji Baye Daara mooy kilifaam waaye ñëpp yëg nañu ko kon nag yàlla yàlla yokk sa sutura macha allah nee ñun comme ni ñu koy waxee njaboot lañu ci kër Maam Thierno waaye li ëpp solo nañu xam ni Maam Thierno cër la ko yàlla defaloon cëram booba nag ku ci nekk rek mën na caa tedd su ko defee nag loolu rek bu ko nit ñi xamee dara du xam mais benn waaye daf ko wax ni sëñ bi ma ne ko waaw mu ne ma dàq gum naa juróomi taalib ma ne ko lu tax mu ne man ku ñëw ci man fasanteeg man wóllëre pour ñu dem ci yàlla dama lay wax li ma bëgg soo ko defee ñu ànd soo ko defut ma dàqal waaw man nag lu ma dàq taalibi taalibi daal li ma koy digal boo yoree bokkal ak sa ndey bokk ak sa baay defal sa bopp bu ma ca xañee baax bu ma ca xañu jaaxam loolu mooy àdduna kaa ñu ànd yàlla moo leen war a ñetteel yàlla rek moo leen war a ñetteel kon Idrissa sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di sant rek waa kër gi ndax kër gi ni ko Idrissa waxe kër la ci kër Maam Thierno Kandji ñetti at a ngi nii yoo xam ne ñetti at a ngi nii yoo xam ni bu ndox mi duggee ci kër sëriñ bi
ñoom ñoo may jël. nee waa kër Idriss yi ñoo koy jël. aj ma ci kaw. aj ko ci kaw. mboolem luy teraanga. mboolem luy teraanga. ñu dema ko defal. su ma waxut ne ñaari at la. nee su ma waxut ne ñaari at la. ne ñetti at. kon ñooñu aw ma seen fay. kon ñooñu sëriñ bi ne amul seen fay. ndax buñ ma ko defalee njabootu maam Thierno yëpp lañ ko def. nee buñ ma ko defalee njabootu maam Thierno yëpp lañ ko defal. ren jii nag bi nawet bi ñëw. nee ren jii nag bi nawet bii ñëw. ma ne ren. incha allahu fas yéene wu maa génn. ma jël oto ba ma yoroon. ma jël oto ba ma yoroon. jaay ko. àggale ci kër gi. moo tax ren jii. moo tax ren jii. génnuma. génnuma. ndax dama aj fondement ba ci kaw. ndox mi di ma séet rek. ndox mi di ma séet rek dama romb. waaye li yàllay defaat. waaye li yàllay defaat. oto ba ma jaayoon. oto ba ma jaayoon. góor gi jaay ko doomam. góor gi jaay ko doomam. ma romb oto bi. ma romb oto bi. waxaale ko. waxaale ko. ba jënd ko. ba jënd ko. muy sama carte grise. muy sama carte grise. ah kon de yàlla jeexalagul suñu wëllëre. voilà kon de yàlla jeexagul suñu wëllëre maa ngi yow. kon naa ko téye rek. ma ne kon naa téye oto bi rek. lu ma am def ci. ba beneen ñëw. waaye yéen yëngu leen ci yooyu yëngu leen ci Baye Laye Cheikh yëngu leen ci. kon ñu ngi sant njaboot gi. kon ñu ngi sant njaboot gi bu baax ñëw leen. te fii. kër la boo xam ne. kër la boo xam ne. lépp lu ñu xewle. njabootu maam Thierno lañ ci yaakaar. jiital ci Serigne Pape Kandji Baye Daara ak njaboot gi yëpp. kon nag wëllëre googu yàlla ñu ko yàlla sàmmal. di sant nag boo leen ko teew ci jotaay bi. ndax moom day wax ne fu sëñ Asmalik doomam teew ñoo leen. ne jarul muy wax. ne lu mu mën a wax moom doomam sëñ As mën na koo wax. ne kon nañ ko teel a yeewi ñoom dañ ko mën a wuutu. waaye boo xoolee cofeel gi ñoom du ñu bëgg nga dem. loolu moo tax lu metti metti faw ñu toog. kon yal na yàlla def fi barke. yàlla bu mu nekk suñu jub ñaan. yàlla ñu fi déwén fekk. te mu ànd ak wér. ànd ak kàttan. ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant mboolem ku teew ci jotaay bi. lii nag. nit am na million. nit am na million. wala milliard. te doo ko mën. jagle la. jagle la. tantal Seydina Muhammad. tantal Seydina Muhammad. ne takkusaanu Seydina Muhammad. ne takkusaanu Seydina Muhammad. loolu lu doy waar. loolu lu doy waar. te gis nga. te gis nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaaji Mansour dafay wax. nee na Alxaaji Mansour dafay wax ni. mahabbatuhu. yumnun. soo bëggee Yonent bi. soo bëggee Yonent bi rek. da ngay am barke. xoolal tàggatu Yonent bi. mais xool ñu ñun tàggatu Yonent bi. ay jasneer lañu. mais ay jasneer lañu sol ak yéen rëbëri ma ay ma moro ko da waxoon nga ko waxat ko. waaw Alaaji Mamadou Diakhaté. يا عيد الودر والوطن الرحمن
وليس لي عمل الخاك يا عملي للبدر المصاصي والمحبة والتعليم والسلام والجب نبيك على كل فن فضل الله فضل برمت من بين وقضنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وعلى الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Le 21 décembre. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.